ausbillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwoon seen première émission tey ci njëriñul gàncax gi di am mbégte di leen ko dégtal ba lépp lu ngeen ci namm rek yàlla na ko yàlla mottali gàncax nag dañuy faral di wax ni mooy lan gàncax mooy lépp loo xamante ni plante la day sax ci kaw suuf moom la ñuy faral di wax gàncax lu ci bëri nawet bi moom gis nga ni àll bi day verte yooyu yépp nag moom ay gàncax la mais ci gàncax yooyu nag dafa am yu ciy faj moom la ñuy wax les plantes médicinales bépp gàncax boo xam ne day faj te am nañ ci xam-xam incha allah dinañ ñëw ci ay vidéo yu bari defal leen ci gàncax ku nekk ñu defal leen ci benn vidéo wala ñaar wala ñetti vidéo incha allah bu ngeen ci àndee ak ñun kooku ne xam na ni gàncax moom yàlla moo ñu ko njëkk a digal pour ñu koy fajoo wax na ci alxuraan ci garab yu bari wa tiini wa zaytoon wax na ci fii sidrin maxloodin wa talhin mandood sidr boobu mooy jujubier mooy sump siddéem mooy siddéem wax nañ ci wa naxlin joo gis rek mooy tàndarma ainsi de suite kon bu ñu ko limee dañuy juum yàlla moom indil nañu ci lu bari ci wàllu gàncax digal ñu nag ñuy faju ci gàncax te it nit ku nekk fa nga dëkk gàncax ga fay sax moo lay faj moo tax nag ñu bëgg leen indil ci gàncax yi nga xamante ni ñi ngi sax ci Sénégal mais ba lu ñu ñëw foofu tey dañ leen indil ci bi nga xam ni épice la muy xorom polle le clou de girofle moo nekk nii xorom polle xam naa sama cameraman bi dina ma ko wan muy xorom polle moom la tubaab di wax le clou de girofle donc xorom polle bi épice la ñu bari dañ koy def ci seen togg yi ak seen ataaya yi mais lu am njëriñ la moo tax tey ñu indil leen ko mais bu ñëwee ci composition bi ku ne xam na ni xorom polle dafa riche en phénol dafa ci matière yi nga xamante ni làmboo na ko ferñeent yi mu am dafa am lu ñuy wax phénol am les flavonoïdes am les tanins mais aussi bu ñëwee ci njariñ yi nga xamante ni làmboo na ko ñoom dañuy gis ni antibactérien la anti-inflammatoire la antiseptique la antiviral la yooyu yépp nag daf koy faj kon soo gisee mu tudd yooyu yépp nag mu làmboo ci moom kon nga xam ne garab gu bari njariñ la antiviral antiseptique anti-inflammatoire antibactérien donc bu fekkee les problèmes digestifs mooy problème mu biir moom la ñuy wax problème digestif donc xorom polle bi daf ci baax ku lu mel ni jaare muy biir buy daw ki amee biir buy daw buy utiliser xorom polle dina dem ba arrêté ki nga xam ne dafa am la dysenterie amibienne muy biiru tañ ñi xam nga biiru tañ ñi bokkut ak biir buy daw biiru tañ ñi mooy biir boo xamante ni boo demee toilette tuuti ngay génnee te mu sonal ñu bari donc booy faral di utiliser xorom polle bi bu la laree dina deñ incha allah ñi nga xam ne dañoo amee estomac nag ni ma koy faral di waxee du feebar mais ñun Sénégal ñoo tàmm di wax estomac ba ñépp dugg ci estomac mais estomac mooy mbàq rek mais feebar bi mooy tudd ulcère d'estomac ulcère ñi amee ulcère bu ñuy utiliser xorom polle bi yàlla mën naa def day dem ba ñuy day dem ñi nga xam ne dañoo amee ay nausée mooy seen xel di tey ñuy bëgg wàccu am envie wàccu te mënuñoo wàccu loolu la ñuy wax nausée donc ba jëlal xorom polle bi moom it day dem ba loolu dañ ci yow saafara ko carrément ñi nga xam ne dañuy wàccu mu bari wala fu ñu toll di wàccu wala léeg-léeg ñuy wàccu vomissement boobu pour éviter ko wala pour nga dindi ko mën ngay utiliser baxal xorom polle di ko naan ñi nga xam ne dañoo amee mauvaise haleine mooy ñi nga xam ne bu ñu waxee rek seen gémmiñ xeeñ ñooñu dañ leen di faral di digal xorom polle ñu ko yëy ak di ko naan di ko faral di yëy mais di ko naan baax na ci mais xorom polle day renforcer les os parce que le renforcement des os donc yax yi daf koy dimbali bu baax donc ñi nga xamante ni am nañ problème mu yax surtout problème mu rhumatisme wala problème mu goutte feebar la boo xam ni li ci bëri baaraamu déy bi tànk bi lay jàpp donc loolu te xorom polle daf ciy baax donc
bu ñu jógee ci problème digestif boobu mooy problème biir bi ñu ñëw ci les appareils urinaires ñi nga xam ne appareil urinaire mooy ñi nga xam ne dañuy sawukaay gi fi ñuy tuuree ndox donc ñi am feebar yooyu tamit xorom polle da ciy baax lu mel ni calculs rénaux les calculs rénaux mooy ñi nga xam ne seen biir naq day am lu mel ni ay xeer yu sew loolu la ñuy wax calculs rénaux mais tamit gis nañ ni aphrodisiaque la baax na ci wàllu sëy ñi nga xam ne bëgg nañu di am ngóora ci wàllu sëy ci góor ba ci jigéen baax na ci moom mais bu ñëwee ci xorom polle dañuy gis ni c'est un tonifiant mooy lan mooy loo xamante ni day lay dimbali ci wàllu sawarte ñi nga xamante ni parfois dañuy am fatiguement général seen yaram bi di métti bu ñu koy jël da leen di tonifier day dem ba douleur boobu ñu doon yëg métti boobu ci wàllu fatiguement bi day deñ mais tamit garab la goo xam ne day renforcer le système immunitaire da koy renforcer yokkaat ko doole kon te sa système immunitaire bu amee doole rek feebar yu bëri duñ la mën a song duñ la yàpp donc kon gis nga ni moom xorom polle baax na ci loolu ñi nga xam ne dañoo amee infection pulmonaire muy ci wàllu dënn ñi nga xam ne feebar yooyu muy lu demee ni que soj lu demee ni que grippe wala lu demee ni que angine mooy waxu donc yooyu yépp moom xorom polle daf koy saafara kon gis nañ ni xorom polle lu bëri njëriñ la xool lu bëri njëriñ la clou de girofle tubaab bi fan yi dañ koy utiliser bari na torop parce que garab bu bëri njëriñ la xam naa ni liñ ci bëggoon a wax yépp mënuñu ko cee wax dañuy jël vidéo bi rek yemale ko foofu xam naa leen jël si waat ci beneen vidéo wax leen ci yeneen njëriñ ngeen doyloo rek li leen jox tey ci xorom polle ce qu'on appelle le clou de girofle am na huile essentielle bu clou de girofle parce que mën nañu ko utiliser ñaari façon ba ñett am na bii muy doom bi comme nii bu la neexee utiliser ko nii jël ñetti doom ñeent ba juróom mais bul dépasser fukki ak ñaari bu ko dépasser ñeent baax na juróom mais 12 clou de girofle bu ko dépasser pour dose bi normal nga di ko baxal di naan baax na wala nga xooj ko di ko naan baax na mais bu la neexee utiliser ko sous forme bi bu la neexee utiliser sous forme de poudre nga am poudre bi mais am na huile essentielle boo xamante ni tamit moom dañ koy faral di jaay mais huile essentielle bi tamit lu baax la mais ku ne xam ne clou de girofle léegi baax na ci bëñ buy metti moo tax médecins yi dentistes yu bëri dañ koy utiliser di ko recommander seen clients yi wala yow mi nga xamante ni da nga am bëñ buy metti te amagoo rendez-vous ak sa dentiste mën nga jël clou de girofle bi muy xorom polle bi nga baxal ko di ko galax ndi ko la nga jël poudre bi def ko ci bëñ bi anesthésier la day rey métit bi